salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar maa ngi sant bu baax gis naa taxawaay bi nga xam ne borom xam-xam lislaam yi taxaw nañ ko ci nduxum lii ak ndëngati lii nga xam ne moo dugg suñu biir ba pare ñi lànk ne duñu génn. gis naa ku demee ni al imam Ibrahima Fati si Ibrahima Fati al aalim al allaama qaamiu al bidaa wa nasir sunna xafidahu llahu taala wa raa mooy Ibrahima Fati mooy Xalilu Rahman def na vidéo bu am solo ci ngóor soosi di Moussa Mbacke Nourullahi ak ñooñ ñi tuddee ay kennal man. ñaareel bi gis naa sin seexuna Saaliw mu def ci vidéo bu ama am solo sax. gis naa it keneen koo xam ne xëy na xawma tur bi waaw lii nag loolu nag wax dëgg yàlla am na ñoo xam ne gisuguma leen ci waaye maa ngi leen ciy woo maanaam na ngeen xam ne combat bi maanaam jàmmaarloo xeex gi ngeen war a xeex jaay seen temps ak seen bakkan ngir l'islam ak noonu l'islam yi du noonu l'islam yi comme ni ko waxee woon dafa am dañoo am ñaari noon wala dañoo am ay noon yi ñu war a jàmmaarloo ñaari noon yi mooy noon ba ci biti ak noon bi ci biir at-tahaddiyatu daaxiliya ak at-tahaddiyatu alxaarijiya at-tahaddiyatu alxaarijiya mooy défi bi nga xam ne daa jógee ci biti war a attaquer l'islam yooyu nag coranistes yi ña nga ca biir mooy qur'ani yuuna yi kémit yi ña nga ca biir malaaxida yi ate yi ña nga ca biir ahlul ilhaad ña nga ca biir chiite yi nga xam ne ay rafida lañ nga xam ne dañoo ëppal waxuma nag du chia yëpp yemuñ mooy chia yi nga xam ne dañoo ëppal lool ña nga ca biir du chia yëpp nag loolu mooy attahadiyatu alxaarijiya attahadiyatu daaxiliya mooy défi yi nga xam ne mi ngi ci biir suñu biir ñun nga xam ne mi ngi ci biir yoon wi mooy ñii di wooye seen bopp ay kennal maan nga xam ne ngóor soos yi mooy seen njiit mooy ngóor soos yi sant Touré di sant dina sant bu baax nag di ñaan suñu borom moo defal leen tawfiq ci liggéey bii ngeen di liggéey maam ngeen jàpp ne yéen ñi ngeen di jàmmaarloog ñii ngeen di jàmmaarloo waaw di ñaan suñu borom bi azza wa jalla mu defal ñu tawfiq defal ñu ak dëgëral ba l'islam lépp lu ko yàq rek suñu borom kattan lañu bañ mën koo fànq loolu mooy li njëkk. ñaareel bi ñii mooy ñii di woowee seen bopp ay kendal maan mooy li ma waxoon maanaam ñii dañoo feebar xam naa temps yi moom xam naa bootul gars yi benn de sa temps bi ndax temps yi dinaa sàkk ci sama waxtu maanaam lépp rek ma jox leen ko ndax ñii maanaam li ñuy yàq golo yàq ko ci tool ay xepp yu ñaw lañ yor di gor dattu yoon wi te ñu bëri bàyyiwuñ ci xel te ñoom it yëguñ ko am na ci ñoo xam ne yëg nañ ko seen bànneex lañ topp ak ndëngte ak yabaat am na ñoo xam ne yëguñ ko moo tax ñii faaw ñu jaamaarloo ak ñoom maanaam ñii ay soble yu yàqu lañ yu nekk ci biir soble su baax soble su yàqu bu nekkee ci saaku soble su baax boo ko gaawul génne bu yàggee soble yépp lay yàq ni soble su yàqu di def ci biir saaku soble su baax ñii lu ko raw la ñuy yàq maanaam ñii ñoo raw soble bu yàqu boobu yi nga xam ne yàq rek lay def. ñaareel bi mooy li ma leen waxoon te ñenn ñi boo ko waxee ñuy bëgg a dee te mooy li wér maanaam ñii dañoo feebar aqliyan dañoo tawat dañoo am jàngoro feebaru tawxiid la ñu feebar moo tax piqûre bi leen war a faj moom maa ngi koy sas Ibrahima Fati maanaam ñii vaccin bi ñu leen war a defaral dañ leen a war a créer benn piqûre benn vaccin boo xam ne piqûre bi matière yi ko war a composé matière yi da ngay dem ci tasawudu sixaar nga tibb ca matière première fi suñ Tuubaa di waxee ni di jàngale suñu borom mi azza wa jal di leeral ne daa bokk ci melokaani suñu borom wa waxidun ma in lahu min thani wa lam yazal jalla adima sha'ni biddaati walwasfi wa bilficli maa tafarrada alfardu alladi liqa maa ma in lahu fi daati walwasfi wa fi afalihi thani wa man saa yastafi maanaam loolu rek boo ko jëlee nga def ko matière première matière bi ngay jëfandikoo ci piqûre bi nga dellu ci Masaalikul Jinaan wala nga dellu ci Mawaahibul Quddus la fa suñ Tuubaa di kenn la suñu borom boo paree nga dellu ci xasdaam gi tudd lillahi rabbil alamin fa suñ Tuubaa di waxee ni maanaam allahu rabbul wara qad jalla an adadin falta'budu rabbakum wal tatruku li adada allahu jalla ilahu la nadira lahu qat'an wa man bi siwa dha jaa qad fanada nga jël xeetu tawxiid yu mel noona nga xam ne suñ Tuubaa di ci kennal suñu borom mi azza wa jalla ak fi mu waxee anta almudillu alladi dallat li izzatihi al insu wal jinnu wa shaytaan yàlla ak yu mel noonu nga xam ne qad axbada alxayr mimman la sharika lahu fi lmulki walhamdi itraad wa ilaana laka sama wal araadi wal hawaau bila musharikin li yarud mashriquhu ba xasidaam yooyu boo paree nga dellu ci yeneen xasidaam yi dellu rek ci xaalu rek bu fa dee mën ngaa am piqûre vaccin maanaam matière bu baax a baax
moom da ngay jël fii lii jël fii lii nga boole ko pikiir bi boo ko boolee ba defar ko mu baax nga dem ci xaalul yerkan dem fi Sëñ Tuubaa di waxee ni fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra alilmi waddiini wa lastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxniini wa yunjiini anna ufawidu axwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajza almasakini boo demit innani us ma ngay wax lu mel noonu rabbi inni abdun kathiru almaasi falmaasi haa i teewlu sama xaab boo ci des am loolu rek xëy na toroxlu rek ak wane ne moom ab jaam suñu borom mi azza wa jalla la shakawtu umuri wa zanbi al-azim li rabbi al-xadir al-xafur rahim boo demee bu ngeen demee ci xasida yi ba bu ñu demee ci xasida yi ba tànn xasida gu nekk la cay tawxiid ñu tànn ko boole ko ci pikiir bi boobaa danañ am pikiir boo xam ne koo ko duut koo ko cuuc mu xam yàlla bu soobee suñu borom mi azza koo ko cuuc mu réglé wallahi al-azim bu ñu amee pikiir boo xam ne matière yi lañ ko defaree ci téere yi lañ ko jukkee ñii nga xam ne dañoo tawat koo ko ci cuuj koo ko jam bu soobee yàlla dina rek dina saafaraw dina wér peng xam ne ci ay caaxaan la nekkoon dina wér peng ndax li ma waxoon de maanaam xasida Sëñ Tuubaa yi moo gën a gaaw ci rëq seen digg ci ñii nga xam ne dañuy yàq rek mbir mi Sëñ Tuubaa kenn du wax ak ñoom ci wax yàlla wax yonent bi abadan mbir mi Sëñ Tuubaa ngay jël fexe ba dóor seen wax jooju ci mbir mi Sëñ Tuubaa mu tege mu jàll ci àll ba nga xam ne ci ay caaxaan lañ nekk loolu lu am solo la ba ca dege mooy man benn seen nas ngóor ci ñoom woo na ma am na ci ñoom ku ma woo téléphone daf ma woo wax tàmbali di wax woo sax tàmbali di saaga sax nag tàmbali di sikkar di ñaan di saaga rek léegi li ma ko njëkk a laaj bokk na ci li ma ko njëkk a laaj dama ko laaj ne ko ndax yow maanaam ndax jàng nga man ma jàng na alquran ma laaj ko ne ko farata maanaam sunnay aji màkka Sëñ Tuubaa ni mu jàngale aji màkka sunnay aji màkka ñaata la mu ne ma xamu ko nga xam ne koo xam ne xamugul ay farataam mooy woote ne moom daa àgg ci fanaaw waa xanaa fanaaw nag nit ki bala mu fa àgg ba mu xanaa daa war a xam sharia nag Sëñ Tuubaa xanaa lu mu gàtt moom wax na ni sax na maanaam képp ku soobu géeju xaqiqa te jaariwoo ko ci gaalu sharia da ngay alku te sharia moom da caa bokk mooy xam at farata yeeg sunna yi moom moom nee na ab kennal man la moom nee na Sëñ Tuubaa lay jaam mooy yàlla al iyaasu billahi azza wa jal ma laaj ko ne ko farat sunna aji màkk ñaata la Sëñ Tuubaa jàngale mu ne jàngu ko te xamu ko nga xam ne jàngu nga xam ne ñii li leen alak la ci njëkk mooy ñàkk jàng ak réer jàngu te lépp li ko waral seen nguur soosu sant Touré nga xam ne sëñ bi njaaxum ak njombe yu nekk moo koy wax bu ko defee yooyu muy wax moom la booy yi tout tànk yu ndawaan yi di jël di ko tariwaat xam ne booy yi li ñuy wax ko gis xam ne lii mënuñ koo ràbb wala fal yooyu muy wax moom la booy yi di jël di ko mokkal di ci bëgg a rey nit ñi da ngay waaru ci suñu borom bi azza wa jalla ba ca des mooy am na ci koo xam ne daf ne ma dafa bind ne maanaam man képp ku may xamante ne wala ma ànd ak yow nga bëgg jël Sëñ Tuubaa def ko doomi aadama def ko mbindeef wala nga bëgg koo def ab jaam rek man sama diggante yow maanaam man képp koo xam ne maa ngi ànd ak yow nga def Sëñ Tuubaa ab jaam jaamub yàlla rek yow sama diggante yow moom jeex na takk kooku ma ne ko waaw yow xanaa kon ba Sëñ Tuubaa di wax ne wa man saahu kawni li mawlaaya aabidan wa kawni xadiman li shafii almuqaddami fa inni lahu fi lbarri walbaxri aabidun lahu wala aabidun xadiman li munjin min dawaaci tanaddumi yow xanaa di Sëñ Tuubaa bi muy waxee yaa taxoon muy wax nga xam ne dafa mel ni Sëñ Tuubaa waa ji lay tontu rek ndax ngóor si dafa wax ni maanaam Sëñ Tuubaa ku ma ko bëgg defal nit ba ci loolu sax seen ngóor soosu di Cheikh Lo Touré wax na ko ne Sëñ Tuubaa ku ñu ko bëgg defal nit bëgguñu ko defal ab jaam daal ci gàttal ñu nangam na daal di wax am lu mu ca wax ba Sëñ Tuubaa di wax loola wa man saahu kawni li mawlaaya aabidan xadiman kawni li mawlaaya aabidan xadiman li shafii almuqaddami wa abdan xadiman li shafii almuqaddami képp koo xam ne nekk gi ma nekk jaamu bi yàlla nekk gi ma nekk am mbindeef nekk jaamu suñu borom bi azza wa jal daf laa metti fa inni lahu fi lbarri walbaxri aabidun képp koo xam ne nekk gi ma nekk ab jaamu nekk gi ma nekk mbindeefum yàlla nekk ab jaamam di ko jaamu di liggéey gi du asam dalaa metti neexu na ci sab xol képp koo xam ne loolu metti na la Sëñ Tuubaa nee na nga xam ne man moom
ab jaamu bi yàlla laa ci bu ma nekkee ci géej gi ak ci bu ma nekkee ci jéeri ji xadiman li shafii maanaam xadiman li munjin min dawaa'i tanaddum ñaari bay yu am solo sax ñaari bay yooyu suñu tubaab mi ngi ko wax ci xasidaam googu di mi yam boobu di ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi kon waa ji wax loolu am ñaari bayit yooyu na ci xalaat su mel ni ñaari bayit yooyu moom lay tontu waaw maam ñii daal wax dëgg yàlla maanaam bay boo ñu bañ leen a bàyyi te boo leen ci programme bi muy Khalil Rahman Sëñ Ben Bachir Sëñ Babacar Ndiaye yéen borom xam-xam yi nga xam ne yéenay défendre l'islam yéen borom xam-xam yi Sëñ Imlaq Sëñ Cheikhouna Saliou yéen moom bu leen teg sa loxo mukk ci ñii ndax ñii dañuy yàq ñaara mën a am nañu génn abal ñu maanaam nañu génn yoon wi abal ñu bu fekkee dañoo bëggut maanaam li Sëñ Tuubaa indi daf leen a doyut li Sëñ Tuubaa jàngale ci yoon daf leen a doyut nañu génn yoon wi abal ñu maanaam nañ déclaré ne ñoom ci beneen diina lañ nekk bu dul diina l'islam wala ñu nekk ci leneen ñi xam ne ñii ci loolu lañ nekk moo tax ñu wax loolu waaye bëgg a askanu ci yoon wi ba pare di wax seen njaaxum loolu moom duñ ko nangu nañu génn abal ñu wala kon ñu tuub dellu ginnaaw ci yi ñuy wax te dellu ginnaaw te dem jàngi Sëñ Tuubaa waxoon na leen ya ma'shara shibbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal fa qaddimu al aqaida sunniya mujaradatan an firan wa miriya kon ñun liñ bëgg mooy yii ngeen wax ngeen tuub ci bu ngeen ko mënut ngeen abal ñu waaye mënoo la nekk suñu biir ñun ñi defar di xëy di jàmmaaru na lislaam yi di defar bu Ibra Faati nekkee ca salafi adiya u salafiya kay maa nga ca qur'aan yi yoone ya kay nekk ca kimédia yéen ngeen nekk ci yàq mënuñoo dëkk gi yéen ñi defar ngeen yàq loolu mën na nekk da ngeen di génn abal ñu wala ngeen génn ci lii ngeen ne barakallahu fikum wa ahsana ilaykum